na lool su ma bañu te juum dama naa dem na ci 5 personnes yu fi dee ci anam yu salte yu mel nii rek ay loraange xam nga lii lu gën a naqari ci koñ bi bokk na ci jigéen ñi jaay seen bopp loolu bu fi toxoon nu am jàmm ak sàngara ñu ngi ciy xeex guddi di ci xeex bëccëg ci la ñu dox ba suñu mboom mi dimbali ñu tëj baar bee boo xoolee ne di nga seen buntu bu ñuul boobu baaru sàngara la bu mag bu fees del bari ay mbooloo yoo xam ni fotowaat day mel ni ngénte suñu borom jàppale nu ci kattanam ñu dox ko ak kilifa yi gouverneur bu Thiès ak préfet sous préfet commandant de brigade ñu dox ba suñu borom may nañ ci ndam ba ma nga nee tëje pour bëgg rek lu bon jóge fi bañ googee ñu doon bañ démb nag tey jii lañ ko gën a bañ ndax lii am lu métti la xale bu góor bu ndaw la demagul fenn ñu rey ko rey nu mel nii man dama feebar temps yëpp maa ngi tëdd mais bi lii amee dañoo ñëw ci man ni ma kat am nañ ko ñu rey fële ba ñu ko reyee ka ko rey nag jàpp nañ ko ba ñu ko jàppee ñu ko yeew ndax bu ñu ko deful day daw dem ñu nañ dem chef de quartier wax ko ñëw wax ma ko ki ma ko wax si ma ne ko toogal mu toog ma téléphoné commandant xamal ko ni ko kat am na ku ñu rey fii ki ko rey nag téye nañ ko bu ko defee pour nga yebal sa élément yi ñu ñëw jël si waaj mu ne ma kon maa ngi yebal gaay mu téléphoné leen fi ñu monté ji ñëw fii jël ki nga xam ne moo reyee pël bi ko jam jël ko yóbbu Kayar léegi commandant bi mu ñëwee ñu fekk niiw bi tëdd nii commandant mu ni woo leen ma chef de quartier bi fekk man jóge naa foofu ba ñëw tëdd woo leen ma chef de quartier ndax man ba ma fay dem booba commandant ñëwagul ci laa ñëw léegi mu ne ma affaire bi na la demee ma ne ko nii lañu ma ko waxee rek woon naa la wax la ko sama rôle rek laay def man mu ne ma yow ni nga def noonu sa wàcc nga ndax am na ñoo xam ne bëgguñu sax gaa yooyu ñëw ndax dañoo bëgg a décision rey ko te loolu baaxul comme am na jàdd na yoon def na lu toll ni bakkan dañ ko jébal waa yoon def seen liggéey loolu mooy affaire bi man la yàlla nattu ci lu fi xew dañuy daw wax ma ko may dinaa ci def la ma war a def woo ñi may àndal di liggéey muy gendarme yi loolu lu yàlla def ci man la maa ngi ciy góorgóorlu di woo nag bépp sénégalais bu nekk autorité ak ku ko nekkul nga jàppale ñu ci mbir mi ba yii taxu ci bayax loolu rek la ñu bëgg suñu guddi ak suñu bëccëg lépp loolu la ñuy dox waaw fu mu mën a àgg rek na fa àgg pour ñooñu jàppale ñu te yàlla rek tax. ñu bari dañ ne problème bi mooy ay étranger. waaw ñag yi ñoom macha allah bari na tey jii sax bi affaire bi amee dañoo daw daawaati jéeg dama woote woon fii ci buntu jàkka ji pour ñi leen luwee ñu dem ñu dàq leen. ñi leen luwee ci seen i kër. waaw ñu am dafa am ñu am seen i kër ñu luwee fa ñooñu ñuy liggéey seen liggéey yooyu ñuy def ñu bari ay Nigéria ay Ghana ay Togolais ñoo ñëpp ñoo fi daje ak Tchadien léegi ñoo fi bari ndax ñoom nangu nañoo fay ci li ñuy liggéey su ko defee borom kër yi am na ci ñoo xamante ni dëkku ñu sax bayax dañoo tabax fii kër gi rek di ko luwee ay moodu lañu dëkk ci tudd Jandeer ndax fii loo fi tabax rek su paree ñu daal di koy luwee loolu moo tax ñu profité di def loolu waaw jël seen bët rek teg ci xaalis nag lu mu bari na yàlla dagan bu dagan bi rek ci am solo waaye milliards yoo xam ne daganul loolu posen la ci borom loolu daal moom ñu ngi fi gana yi nag gaa yi nag daw nañu daw googee nag dañuy seeral rek pour bëgg a dellusiwaat te gone yu góor yi jël nañ décision boo xam ne bëggatuñu ñooñu di nekk fii. lakk bari na kër yu bari lañ fi taal kër yu bari lañ taal fële gaz yi laate foofu yëpp ay félicitaires yi ñu génne ko xam nga lu am bu amee lii sàcc yi dañ ciy profité bu ko defee di def seen caay-caay gi dugg ci biir di lor nit ñi nga xamante ni bii sax
yoruñu ay can waaye kër yi de comme jigéen na leen rek ñu ne voilà kër gi am na lii kër gi am na li def li ñuy def loolu moo ci nekk. ñi jaay seen bopp ñu jóge am na ñuy jógee Nigeria jigéen ñi. jigéen ñi waaw ak góor yoo xam ne ñoo leen di seere góor yi ay góor yu dëkk ak seen dëkk foofa su ko defee ñooña ñoo leen di protéger fii ñuy liggéey di liggéey boobu ñuy liggéey boobu nag ci cosaan ba léegi du mus a baax waaw yàlla ko tere yàlla ni bu leen ko jige ñoom ñu def leen ko ñu def ko métier ñun nag dañ koy bañ ba saa ba fu ñu may yem suñu doole nag bariwul ndax wax rek la ñu mën wax kese la ñu mën waaye doole ji ñi ko yor mooy nguur ñu bëgg ñu yëg ko rek jàpp lañ ci ba yëf yooyu taxu loolu daal mooy samay kàddu ci reye moom sénégalais la parce que ci pël jéeri yi la bokk teguma ci saa bët bii nag pël la dëkku dégguma ñu ni ci la dëkk de waaye moom dégg naa ñett la woon waaye ñaar yi dañoo daw kañ jot a jàpp nag kooka moo ne ci brigade bi ba gaay yokk procureur pour mu yët kooku noonu nag la affaire bi demee en tout cas daal yéene boobu nu am buñ ku ñu ci mën a jàppale dina baax lool ci barke yonent bi daal loolu rek la ñu bëgg ku ñu ci mën a jàppale te yàlla rek tax moom mooy suñu yitte daal ndax formé woon naa fi benn équipe boo xam ne day protéger garde kër yi guddi ko def borom kër gu ne di cotiser su weer dee ma jël xaalis bi faye ko ñiy garde ma sàkk woon ko ci commandant bi moom ànd ci ak man ñu def loolu ba def ko 1 an am ñoo xamante ni bi nanguwuñu di fay te loolu day indi gàllankoor ndax kii fanaan ci biti di la garde simple 2000 francs yi ñu lay laaj ñoom borom kër bi mu dem bëree ci yow xam nga kooku moo tax ma daal dellu ci commandant bi ni ko maa fi ñëwoon wax saay wax li ma gis xaw ma ko nit ñi nangootu ñoo fay kon damay arrêté affaire bi bëgguma tooñ kenn su weer dee dama laa war a fay li ma wax ak yow waaye weer bi dee fayu ñu ma du ma mën a fay kee te bëgguma leen a lor te ñooñu mbooloo lañu ñu ngi def seen liggéey ginaar ci boppam ñi wuñ ko sàcc jamono boobu léegi fi ñu soxlawaat nañu affaire bi jàmbat laa ngi may kii pour bëgg ñu taxawlaat kon nag mbir mi mu ngi noonu ngeen baal ma àq wasalaam waaw